amul benn couche sociale ba xam ne nii bàyyi nañ ko donc président ñun fierté la tey jii nga jiite suñu liste parce que mérité nga ko et vous en avez aussi les compétences am nga taxawaay bi am nga compétence bi comme pas mal de gens tey yu toog fii xam ne nii ay nitu kàddu lañu ay nit yu am valeur lañu di remercier waale aussi Mariama pour sa taxawaay bu rafet bi ñu am ci liggéey remercier Amadou Ly ci taxawaay bu rafet bi ñu fi am tête de liste département bu Dakar suñu xarit suñu jigéen Mame Diarra ñu ngi lay remercier aussi ci taxawaay bi nga am ci artisan yi Alimata Sarr ñu ngi lay remercier aussi bu baax a baax a baax donc nag ku lim jum nga madame Diagne may mun a macha allah damay bëgg wax ni rek élection fa lay daanelee parce que du ñu jël kàddu lu yàgg élection député dafa nekk élection bu sensible ci réew mi donc il est important que sénégalais yi ñu xam yan la ñuy fal ban liste lañu nar a yaakaar ni war na mën a am changement ci Sénégal ban façon député la ñu bëgg pour Sénégal. AFD, il y a Amadou Ly qui est chef de parti aussi, c'est elle qui dirige la liste de Gueule-Tapée. Il y a Virginie Sagna, elle est empêchée, elle a 2 décès, c'est une conseillère quand même. Elle est la présidente du parti Fass. Il y a aussi des mouvements qui sont là. Hassan Diagne, le mouvement des entrepreneurs actifs. Moubarak Niang, il est avec la signature de l'entrepreneur. Il y a aussi Cheikh Sarr, le MPCS. Il y a Amadou Ly, mouvement anti-Sokali Sénégal. Il y a Baye Fass avec la force ouvrière qui est venu vraiment nous rejoindre de Kermassar. Ensuite, il y a Oudi Diallo qui est de Kédougou, qui est un acteur sur l'environnement, qui gère des mouvements dans l'environnement. Il y a des délégations qui sont venues de Diourbel dirigées par Awa Dem, Gueule-Tapée par Gueule-Tapée qui est en même temps investi. Il y a aussi Nyoro, la délégation de Nyoro dirigée par Nyoro Diallo qui est investi et d'Endramé. Il y a la délégation de Sédou, il y a M. Bakili, il y a en même temps Bana et Andian. Mais je pense que ce qui a été dit par le coordinateur Ibrahima Sissoko, dans le monde avec la présidente Mariama Diaw. di leen sant di leen gërëm ñoom ñëpp nag l'ensemble ñi fi toog ak ñi nekk parce que candidat yi am nañu toog fii leader yi am nañu toog fii am nañu nekk ci salle bi di leen sant di leen gërëm parce que tey bu ñu ñëwee fii nii gis salle bi macha allah nu mu feesee yàlla ak ñoom la parce que gis naa xam naa ni képp ku fi ñëw du sama jëmm ju xeebu bi moo tax nga ñëw fi wala boog bu nekkente ni sama jëmm moo tax nga ñëw fi dafa am fu mu jaar pour que nga ñëw fi donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp. li tax ñu daje fii tey dañu ne cérémonie de présentation des candidats pour mu leer parce que dafa am ay sart yoo xamante ne moom moo tënk bépp waay boo xamante ne yaa ngi def politique ci biir réew nekkuñu ci campagne donc ñëwuñu fii pour def propagande dañu ñëw fii pour waxtaan suñu biir ndax xam ngeen ni dëkk bi tëddee coalition yi dégg ngeen am na ñeent fukk ak benn liste maanaam 41 liste am na donc à la kulli xaal te jàpp naa ni defe naa ñëpp mën nañu koo nangu ni chaque jour déggoo leen ci rajo yeeg télé yi ñuy tudd 41 listes yi bu bëree ba bëri ñeent ak juróom ngeen fay dégg donc dafay baax bu fekkente ni yàlla def na nga am fulla ak fayda ba taxaw boole ay nit ne leen kaay leen ñu ànd dem daagani baat askan wi ci lu jëm ci dem taxawal leen ci penc ndaw réew mi dafay baax ngeen jëmmal seen bopp fësal seen bopp ngir nit ñi xam ne coalition Wareef dafa bokk ci joŋante yi donc ndajeb tey bi du ndajeb propagande du ndajeb yaatal wala xamal wala woo nit ñi ci kaay leen woteel Wareef tudd ñu fi loolu pour mu leer rek parce que dañoo am encore une fois loo xamante ne moo tënk réew dañ fi daje pour wax nit ñi kan mooy Ibrahima Sissoko kan mooy Amadou Ly kan mooy Mariama Diaw kan mooy Amadou Ndaw kan mooy Alimatu Sarr kan mooy Dieynaba Diaw bi jógee fële gi Guinée kan mooy Adama Kante bi jógee fee Kaolack kan mooy Yaya Diallo bi jógee Kaolack kan mooy Mour Fall Ba bi jógee Saint-Louis kan mooy encore une fois loolu moo tax ñu daje fi tey donc c'est extrêmement important pour que mu leer cadre bi ñu tënk ko ñu xam ci lan la ñuy wax moo tax duñ fi wax programme duñ fi wax
lii ak lii lañ fas yéene def mën nañu koo junj mais duñ ko yaatal dinañu am yeneen i jataay incha allah bu ñu demee ba mu jot app bi bu jotee yoon maye nga mën a wax lan mooy sa yéene ak sa pas-pas ak lan nga fas yéene defal askan bi bu fekkente ni dénk nañ la seen kóolute pour nga teewal leen fee ca pencum ndaw réew mi bu boobaa incha allahu taala dinañ leen wàcceel lan mooy suñu gis-gis ci naka la député wala naka la doomu Sénégal war a taxawee fee ca penc ma am na lu ci Ibrahima jot a junj tuuti ne léegi am na lu bëri lañ fi gis te réew mi ma koy fàttali ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ne li fi nekk tey régime bu bees bi fi nekk yàlla def son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla dénk ko réew mi mën ngeen ko tàccu mën ngeen ko tàccu yàlla def encore une fois ma ne yàlla samp ko fi tey wolof Njaay moo naan dompat sax si sot la boobu waaw dafa fekk ni ñun kon bu tuutee ba tuuti dompat nañ ndax ñu ngi woon ci coalition Diomaye président yàlla def ñu nekkoon fa yoroon fa ci sama xalaat ab ndombal tànk ci ñi nga xamante ne kuréel bi ñu taxawaloon pour doxal mbir mi pour dem dagani encore baatu askan wi boo xamante ne jàpp nañu du woon lu tuuti te képp ku xam lu nu ñuy tëggee kuréel yooyu noonu xam nga ni du lu tuuti ndax yàlla defoon na man ak Birame Souleye Diop ñoo nekkoon ñaari directeur de campagne adjoint yi daal di nekk ci wetu Moustapha Guirassy nekk directeur de campagne principal Birame Souleye Diop nekk directeur de campagne adjoint en charge du suivi des opérations électorales man ma nekk directeur de campagne adjoint en charge de la stratégie et des finances mais dafa fekk ni kon nit mën naa ne lan moo tax kon Wareef samp ak lan moo tax Amadou Ly ànd ak ay nit dem waxtaan ak ñoom ba ñu nangoo ànd daal di samp coalition bu bees tuddee ko Wareef dafa fekk ni ñun dañoo gis-gis bi ñu am ci politique nu mu war a doxee suñu wareef justement loolu moo tax coalition bi tudd Wareef lan moo tax wareef xam nga wareef mooy loo xamante ne moom nga war a def bu fekkente ne da nga jóg dugg ci politique am loo digaale ak askan bi am loo jaayante ak askan bi sa wareef bi njëkk bu fekkente ni gor nga sa wareef bu njëkk bu fekkente ni jullit nga sa wareef bu njëkk bu fekkente ni nit nga mooy sa kàddu bi nga koy sàmm saa su ne sàmm saa su ne mooy lan mooy bëgguñu dugg ci logique partisane maanaam ay parparloo parce que am na yenn xeetu tëggin yoo xamante ne boo ci duggee parparloo ngay jiital parce que bu fekkente ne dañoo woote parti politique nangam moom moo dem présenter liste sangam yow ala kulli xaal yaa ngi ca parti ba te parti képp ku nekk di yëngu ci politique xam nga nu muy doxee naka lay doxee discipline de parti la ñuy woote. discipline de parti mooy lan discipline de parti mooy lan mooy maanaam bu ñu xasee ba dogal dara ci turu parti bi ñëpp dañ cee war a tënku bu ñu demee ci pencum ndaw réew ma nga ànd ci nga ñàkk ci ànd dangaa war a soutenir loolu ñun nag loolu méngoowul ak sunu gis-gis ci naka la ñu war a taxawee ci pencu ndaw réew mi parce que pencu ndaw réew mi pouvoir la ci réew mi te dafa am loo xamante ne dañ ko xeex ci réew mi ba yàlla def tey mu jóge fi te li nga xamante ne moom la ñu diggaale ak askan wi mooy dañoo bëgg soppi doxalinu politique ci réew mi aywa bu fekkente ne dañoo bëgg soppi doxalinu politique ci réew mi dafay baax li tubaab naan pluralité maanaam ay gis-gis yu wuute loolu dafay ñoŋal démocratie dafay taaral démocratie te ñun loolu la ñu gëm gëmuñu la pensée unique gëmuñu l'hégémonie d'un parti li ñu gëm mooy ay nit yu bokk gis-gis xam nga tubaab yi am nañu benn expression bu ñuy wax naan tous les chemins mènent à Rome tous les chemins mènent à Rome mais ça ne veut pas dire que ñëpp ci avion bi dañuy dégg pour yéeg pour dem Rome man su ma neexee ma jël benn train su ma neexee ma góorgóorlu jël oto su ma neexee et cetera su ma neexee ma jàdd fii jàdd fee l'essentiel mooy Rome nag laa jëm donc jógewuñu ci li nga xamante ne moom la ñuy diggaale woon ak askan wi ndax mënuñu il y a 5 mois 6 mois dem ci askan wi ne leen kaay lañ ñu fal son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye il n'était pas encore son excellence candidat la woon mais jógewuñ ci encore une fois lii suñu wareef ñun li ñu jàpp mooy justement ñu doon les sentinelles maanaam ñi nga xamante ne ñoo taxaw samp pour di topp li gone yi naan topp kaa bi donc di topp kaa bi pour n'est-ce pas Mame Diarra ana Mame Diarra moom moo bëri feem yi quoi donc damay àgg ci moom yenn saa yi pour donc encore une fois di topp lan mooy topp li nga xamante ne encore une fois dañu ko diggaale ak askan bi parce que far dafa fort far dafa metti yenn saa yi di nga far ba mu leer na ne lii waroon na ak li gën ci askan bi
mais sa par tax doo mën a wax li nga xalaat ñun nag suñu par faruñu ci parti faruñu fenn Sénégal lañu faral la patrie avant le parti. Wareef encore une fois Sénégal la jiital askanu Sénégal la jiital pencum ndaw réew mi dafa laaj tey ñu soppi doxalin ñu am fay xeetu député yoo xamante ne bu ñu taxawee dafa am neneen ñu fa nekkee xam-xam la ñuy jiital mu ngi koy wax sànq ci entrepreneuriat damay jox rek benn exemple mooy bi gën a yomb tey ci wàllu courant ak énergie de manière générale yàlla def na suñu xam-xam màcc na ci ñëpp a ngi jooy courant boo xamante ne dafa cher et cetera ñun jàpp nañu tey bu nekkoonte ne ñu ngi ca pencum ndaw réew mi am na yoo xamante ne bala muy jàll ba ñu koy voté ba muy nekk budget bu ñu dégg dina wax lu leer nañ bala muy jàll parce que bu fekkente ne nekk nga député boo xamante ne yow li ñuy wax ci courant bi xamoon ci dara ñu ñëw tegal la ne way courant dafa manqué nangam sangam et cetera ñu daal di ñëw jox exemple rek bu gën a yomb pour ñu bari parce que mën nañu wax ci lu nekk nag mën nañu wax ci lu nekk mën nañu wax ci économie mën nañu wax ci justice mën nañu wax ci dem ak dikk mën nañu wax ci kaaraange mën nañu wax ci éducation mën nañu wax ci wér-gu-yaram mais dafa fekk ni boobu mooy bi nga xamante ne bokk na ci góom yi gën a métti tey biir Sénégal courant bi mu ngi rey nit ñi donc encore une fois non puisque newuñu ci campagne exemple rek laay joxe pour wax ni encore une fois li ma nekk di wax fii mooy lan mooy ni que dañu soxla ay député yoo xamante ne xam-xam la ñuy dugal li ñuy duggee bii ci pencum ndaw réew te ñun loolu la jiital boo amee expert en passation de marché public tour bi doole yi ñuy wax yëpp tour bi doole yi ñu fiy wax yëpp ci demee na nii luubal nañ lii dugg na fii génn fii nangam sangam war na cee mën a wax saytu ci deneen lii jaar na yoonam jaarul yoon wàcc ngeen yoon dem wàccoo leen yoon ci kaw faral Sénégal pas faral parti donc Wareef encore une fois ci loolu lay dox loolu mooy suñu gis-gis loolu mooy suñu yéene loolu mooy suñu yitte ci loolu la ñuy woo képp koo xamante ne Sénégal ñor na la lii taaral Sénégal ñor na la encore une fois wax naa leen ko tey am nañu nag fulla ak fayda bu toll ni ku sepp suñu loxo ci ndab ñu jóg balak sa ndab mais tey ndab bi nga xamante ne ñun ñoo demoon bokk ci ñi ko nduggi ba teg ko ba taaj ko ba togg ko ba léegi tey ñu taajal ko Sénégalais yi ñu war a lekk ñoo ngi ci ndab bi toog ba léegi waaye dafa fekk ni ba ñu nee ne ñëpp jël loxo ñun dañu ne kudd la ñuy jël loolu kay am nañ sañ-sañ bi wala koy laajte rek wala boobu ba ñu nee ne ñëpp jël kudd ñun dañu ne loxo la ñuy jël comme ça bala ñu ne damaa tànn kudd bi bàyyi leen loxo bi quoi n'est-ce pas donc wala ok wax nga dëgg de nee kooku la ñuy jël kon kooku la ñuy jël donc encore une fois pour dire juste que coalition Wareef amaana dina am ñu ne ay outsider lañu mais gis nañu ay course fas yeeg yooyu ñu ne kii ñooy favori yi ñu ne lii mooy outsider mais outsider bi génn daal di gagné course bi kon boog yéen ñi fi toog ginnaaw yàlla ak yonente bi sunu lépp ñu ngi ko wekk ci yéen ndax nag ñu bëri ñëw nañ fi Kaolack mu ngi fi Saint-Louis mu ngi fi Guinguinéo mu ngi fi Ranérou mu ngi fi Matam mu ngi fi Diourbel mu ngi fi Sédhiou mu ngi fi Bignona mu ngi fi Dakar évidemment mu ngi fi Thiès mu ngi fi quand je dis Dakar c'est le département de Dakar Amadou Ly borom Dakar a ngi nii kii nag sama tóndóor Amadou Ly la tudd ñu moom mooy chef de liste bu Dakar donc ma ne Dakar a ngi fi Pikine a ngi fi Guédiawaye a ngi fi Kër Massar dëkk bu mag bi mu ngi fi xam nga lii laa leen doon wax léegi far dafa métti gis ngeen ko ne far dafa métti loolu moo tax nag justement bu ñuy far nañu faral Sénégal parce que mooy ñi jara faral far mooy ñi jara ni ñu koy waxee encore Sénégal moo jara faral Sénégal moo ñi jara faral encore une fois donc di leen sant di leen gërëm rek pour dire que Rufisque mu ngi fii bien entendu yégaan moom mooy affaire bi donc façon wax na rek donc ku nekk moom mooy wax ci ginnaaw dëggam ñëpp a ngi bu ma nee Dakar kay dama yaam rek yoo fa ngi fii Sicap a ngi fii Rufisque ngi fii
donc bref encore une fois mu ngi encore une fois di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla waxtaan bi doon waxtaan bu am solo du leneen nag lu dul encore une fois ku nekk jël kàddu wax lan yow yaay kan présentation parce que ñu xam yaay kan baax na ci wax également lan moo tax nga tànn dugg ci coalition Wareef ak wax peut-être sa gis-gis ci taxawaay bi ñu war a am ci pencum ndaw réew defuñu politique ci sens propagande mais dañoo ñëw pour xamal leen ñii taxaw fii seen kanam ñan lañu ñi fi nekk c'est à l'image du Sénégal jaaykat bi mu ngi fii taabakat bi mu ngi fii artisan baa ngi fii chef d'entreprise baa ngi fii ingénieur baa ngi fii et cetera et cetera et cetera donc vraiment encore une fois Sénégal en miniature moo fi tase yàlla yàlla barkeel mbir bi je viens de les nommer des artisans effectivement je viens de les nommer donc encore une fois ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla rek li nga xamante ne sumb nañ ko tey ci coalition Wareef na ku nekk xam lan mooy wareefam wareef ku nekk mooy sàmm wareef bi mooy lan mooy sàmm Sénégal encore une fois sàmm intérêt Sénégal ñun ñëpp ci loolu la ñu war a dox donc ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax a baax la coalition Wareef ngeen teewlu kàddu yi nar a jëm ci ginnaaw jërë ngeen jëf yàlla mooy ñu